ne ko ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. minal xaq bi itam gis nañ ko boo xam ni mbindum loxoom sëñ bi nga xam ne sëñ bi joom wax ne ku ko gis faw di nga mucc. xam nga yooyu yëpp ay maanaam tawfiix la. xasi rek ahbabtu gii gis nga lim ci wax ne bi mu ko liggéeyee suñu borom da cee jox yonente bi loo xam ni kenn mësu maanaam mësta am noonu yi la ko joxe itam saxaaba ya ahbabtu rabbal alamin. xaafidu raafidu itam tarjumaan ja wax na ca yu doy waar. shahru ramadaan sirri itam wax na ca ne bayit la yoo xam ni doy na saafara ci bépp jàngoro. lépp loo xam nit a ngi koy sàkku itam di ko sàkkoo ci ismullahi al azam nee na bayit yooyu ak xasida gi doy na sëkk. nga xam ne waaye nag wurta nekk buntub ñaan ak lasraar ak yu demee maanaam des ko jàng daal ngir yàlla ak ci sàkku ngërëmul yàlla murid day sàkku la gën a kawe. waaye sëñ bi ni mu waxee loolu ci xasida yi zikr yi noonu la ko waxee ci xasida yi xam-xam yi. boo ñëwoon ci tasawudu shigaar xam nga wax na ne qabila da nizaama naafian bihi kulla saidin naasihin muntabihi. wax na itam ne ci ndigalu suñu borom la ko waye ak ndigalu yonente bi te képp ku ko jàng faw dina taxe saida saadatan la shaqawata baada texe goo xam ne ak texe du ca topp mukk. saada tulaab loolu la ci wax. faydul ganiyil mughni loolu la ca wax ci lu mat ñeent fukki bayit yoo xam ne njariñi ak tawfiix ji ci ne rek ak leer gi ak nangu gi loolu la ci wax. ak masalikul jinaan fii xidmatil mutahharil janaan masalik da ko def ñetti yoon. am itam ci mbootum xasida yi loo xam ni lu yéemu la mooy ay mbir yoo xam ne sëñ bi da ko waxoon te ci jamono jii lañu dem ba teg ci bët. yooya yu bare bari la manes na ci tudd ci misaal dëkkam bee di Touba ba mu koy sanc nga xam ne sëñ Saliou Mbacké mu baax ma daana wax ne ci ron mbaarum ngeer la toog di ñaan di def xasida gi. Touba ba ni fi sëñ Touba jógee doonul ab dëkk boo xam ni bu ñu wan tuddee ab dëkk la ndax bi mu demee ci géej gi tubaab yi dañoo interdit woon ku fa dëkk. dañoo tere woon murid yi nekk fa. am na jamono kenn sañu fa dëkk. sëñ Moussa gis nañ mu wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke ci tey ko wuuteeg booba. waaye teewul ba muy sanc dëkk ba ca la ñaanoon wa ardahu jaal arda rizqin wa amaan na nga ko def muy suufu su wërsëg wa rahmatin wa saatin kulla awaan. suufu su wërsëg tey jii lañ ko doo gis ca Touba ay kër yoo xam ni lu ne ci ay millions mën na koo jar suuf sa moom suuf su wërsëg la. képp koo xam ni am koom nga bëgg ñee wuti koom ñëpp daw nañu wuti Touba loolu moom dañ cee teg bët. am loo xam ni ci misaal ba ni mu fi jógee xam nga jumaa ji taxawut jumaay Touba ji te ñaanoon na ca xasida ga ne waxfir li man banaw binaaha rafia man tabax yu kawe yi ñuy waaj a tabax ña koy tabax yàlla na nga leen jéggal te tabax bi nekk na fi ba jóge fi te tabax bi tàmbaleeguñ ko waaye fi mu ne nii ku ne gis na tabax yu kawe ya moom ca Touba. waxfir li man amarahum bihi jamia wa li jamii man ahaanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala loolu moo ci gën a yéeme mooy ala binaiha alladi bi fadlika atala mooy tabax bi ci sa ngëneel la yëkkati ko moom tabax bi tabaxub Touba bi mooy jumaa ji ak tabax yu kawe ya waaye ku ne xam na ne sëñ Fallu moo mot li jumaa ji xam nga fadlu bi fadlika atala xam nga loolu lu yéemu la. loolu fi mu ne ci misaal Cheikh Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta mu baax ma xam nga moo ko ganale ci weeru Shawwal xam nga la muy wax ne diyaafatul muxtaari fi shawwali tashhadu annahu habibul wali xam nga loolu maanaam boo ne lii maam Cheikh Anta lay waxal moom kenn du la weddi xam nga te fekk te yónte ba la ko doon wax te jiitu woon na itam loola. loolu moo xew sëñ Saliou itam li muy wax ne as-salih alladi yukammilul amal xam nga sëñ Saliou moo fi mujj ci njabootu sëñ bi mottali mboolem li fi desoon ci ay naale ki yéene te loolu ba mu koy wax booba jiitu woon na xam nga. loolu boo ko waxoon ci Cheikh Mahamad Murtada yaa waasi'an wasaatali bi Murtada ci yonente ba la doon wax waaye gis nga Cheikh Mahamad Murtada doomam ju baax ji moo yaatal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi xam nga yóbbu ko ci adduna sépp. Tuubaa gis nga ñaanoon na ne wamnun ala al ahli bi ma in jaarin ndox muy daw mag ñi nu ne firee nañ ko ñii firee ko tiwo yi ñii firee ko waaye fi mu ne nii moom maa un jaarin moom Tuubaa wérante duñ ko xam nga maa un jaarin moom moo leen sonal xam nga. moo tax
mbooleem nag kon lim ñaan lépp te gisewuñ ko maanaam nan xam ne maanaam dara gënu ko wér ne danañ ca teg bët bis waaw loolu it ci wet la ci mbóoti xasida yi xam naa ne am na wet goo xam ne mooy wetu zahir gi googu la ñuy mooy gën a ndax am na wet goo xam ne mënu su cee xuus rawatina sekkare moom daa jeexali wax buñ ko waxee rek dootu doon mbóot buñ ko waxee rek doonatul mbóot moo tax mbóot mi itam sëñ bi rek koo xam itam moo ca xam moom lam ca xam li ci gaa yi for itam xëy na du doon luy am solo moo tax mënees naa jël ci wetu zahir gi mooy technique gu dégg nga bind ak lugal arabiya ak funooni dégg nga ak lugal arabiya ni ko sëriñ bi jëfandikoo wax joo xam ne sëñ bi monsieur fu gis wax ju neexee ni waxam ji ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi ñëpp la jommal qawliya qawlun yuxjilul marjana wa durra wal yaquuta wa sajjana loolu mënoon na ci misaal jinaas rek gis nga ni mu bare ci mbindam ak ni mu koy jëfandikoo loolu mënoon na ci indi misaal yu bari mooy ñaari baat yoo xam ne dañuy bokk bay benn te bokk ñu lu ñu firi yaqini xubba ma la yuhibbuhu ñaari yaqini yooyu benn bokku ci sa morom lu muy firi xeeti jinaas yëpp yi nag léeg-léeg mu def li ñuy wax jinaas taam jinaas dégg nga an naqis ak yeneen xeeti jinaas yëpp muqaddamaat xam nga bari na fa lool naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bilhaq yud'inu muy dem rek mënoon nañu wax itam ci lu mel ne luzum ma la yalzam loolu mën nañ ci wax lu yaatu ci ni ko ci suñu borom defee tawfeex maanaam way xaraf wi mujj moom nga war a def yëpp nuroo ko waaye xaraf wi jiitu woowee yëpp nuroo itam loolu la ñuy wax luzum ma la yalzam léeg-léeg sëñ bi nag du yem ci xarafu ñaareel bi wi jiitu wi mujj waaye ñetti xaraf yi nga xam ne moo jiitu mujj gi yëpp noonu la koy def lu mel ne xasidaam gi tàmbalee ahmadu hada qaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu gis nga ñetti xaraf yi jiitu rawiyu bi yëpp ñoo bokk loolu mënoon nañ ci wax lu bëree bëri waaye xam naa waxtu yu du ko maye ak taxmis ak tasdiis ak tatris ak tadmin moom xasida gii ma wax yéeme na ci lool nga xam ne alfiyatu malik la ci tadmin loolu ba tey geneen wet la goo xam ne sëñ bi xam naa ñoom danañ ci gën a ñëw am na itam loo xam ni ay day mel ni xaw a mel ne cax mooy luxus xasida yoo xam ni kuñ ko firliwut wala ku setantalut doo mën a xam li sëñ bi bëgg a wax lu mel ne achiinu mujamatan wal kaafu war raau lil raai wal baai wa huwa al baau war raau loolu itam xeet yu bari la du benn xasida yu bari la ci mbindum sëñ bi loolu mënoon nañ cee wax yeneen waaye waxtu bi xëy na du ko mayee waxtu bi waaw kon nu daaneel ci wax rek ne xasida ki koy jàng mooy mbindum sëriñ bi rek di xasidaam yi ki koy jàng kooku war naa yëg ne mi ngi tiim lu rëy loo xam ne aajanay teggin ajana sellal yéene ji nga koy jàngal itam fi may jeexale mooy ni ma ko waxee lu bëree bëri ñu bari ci fi ne ñi nuy déglu dañoo xamul luy xasida am na sax kuñ dégg koo xam day wax ne maanaam bax-baxa ay jat la nga xam ne moom xamul ne bax-baxa luga la bu kawe ci lugal arabiya tawxiid yu sell moo ca ne am na mbokk mu baax mu ko teg am na ñoo xam ne dañ dul jàng maanaam mësuñoo jàng xasida xamuñu ko ñooñu nag bu ma leen ko doon misaal mooy dama leen di wax ne xasida moom mooy loo xam ne léeg-léeg dégg nga nu sëmb ci géejug tawxiid boo xam dara du ko gën a kawe di wax ne akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad walam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma saa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi daban amuddu yadi maanaam loolu ci biir xasida la ne mooy tawxid yu sell yoo xam ne dara féetewu ko kaw léeg-léeg ñu sóobu ci maanaam kii jàng xasida léeg-léeg mu dugg ci géejug
déeyaale ak suñu borom tabaraka wa taala nekkee ca matlabul maqar al asna la mu wax ne yaa sayidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu loolu géeju ko ubodiya la ak munaaja léeg-léeg itam mu suubu ci géejug gërëm yàlla léeg-léeg mu suubu ci géejug dégg nga tagg suñu borom tabaraka wa taala ak dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis taarub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jazbu la mu wax ne yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassumi waaw kon loolu mooy xasida nga xam ne salaatu ala nabi itam mënoon nañ cee wax ay salawaat yu yéemu yoo xam ni kii jàng xasida da ci tabbi noonu lay tabbi itam ci azkar zikr bu kawe boo xam ni xeeti turu yàlla yépp da ko ci tudd di ko ci màggal di ko kañ waaye nag am na ay teggin yi mooy yi ci xam-xam nu di ko jàng ngir mën a xam fi ñu teg suñu tànk yi nga xam ne tudd yàlla itam ñu di ko jàng ci ay teggin ak ndigal buñ ko ci mënee am te am ci dog bu yem te bañ a ëpp maanaam bañ a ëpp bañ a yées kenn ku ne li tolloog moom rek noo ngi jégalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf.